ñëw ngeen ci seen vidéo bu bees jàng anglais ci olof ak français bu nekkee ku bees nga fi bul fàtte abonné wul. comme ni mu koy waxee rek ni jàngalewuma damay partager alors tey li may partager rek mooy ay expression yoo xam ne dalay jàppale pour sa jàng anglais gën a gaaw. nan la ñuy waxee ci anglais dafa fàtte ci anglais bu nekkee góor la danga naan he has forgotten en français il a oublié bu nekkee jigéen la danga naan she has forgotten en français elle a oublié. nan la ñuy waxee ci anglais damay noppaleku ci anglais say I am taking a rest en français je me repose. nan la ñuy waxee ci anglais seeti ci anglais say call on wala nga ne to pay a visit en français rendre visite. nan la ñuy waxee ci anglais doxantu ci anglais say take a stroll en français faire un tour wala se promener. nan la ñuy waxee ci anglais waxuma lii de ci anglais say I did not say that en français je n'ai pas dit cela. nan la ñuy waxee ci anglais dégguma ko woon bu baax ci anglais say I did not hear well en français je n'avais pas bien entendu. nan la ñuy waxee ci anglais mun nga ma gëm ci anglais say you may believe me en français vous pouvez me croire. nan la ñuy waxee ci anglais dama gëmmentu ci anglais say I am sleepy en français j'ai sommeil. nan la ñuy waxee ci anglais wax nga dëgg ci anglais say you are right en français vous avez raison. fi la ñuy yem ak yéen ci seen vidéo jàng anglais ci olof ak français di leen wax ne rek vidéo yi c'est chaque lundi mercredi et vendredi bu nekkee am ngay question yi nga may poser mun nga ko bàyyi ci commentaire yi incha allah dinaa xool comment je vais faire pour les répondre. Merci.